bébé. Yow naa la saraxoon naa bébé. Gis naa ko. Hallo dikkati naa de foog leen suma liggéey guddi moo ma yàq léegi te xaalar balaa dellu xaat de waaye maa ngi nii fi ne ràng di war nga ci guddi gi te war a tëdd nelaw kuy ree ku ne fa soxot ta bon waaw waxaguma fi dara lu jar borom bi de fi ne nii li ma jóg si guddi gi di warga te waroon na ne suma digg la ba di lëmbee moom la ma borom di ree te sëpp naa borom yàlla nice jërë ngeen jëf bu leen faale nit ñi may fitnaan nii waaw te bu leen fàtte molpa yi nag ci sedd bi maa koy jaay ko bugg rek different color molpa yi am na yeneen color yu xees yi ñëw moo tax taa yi ngeen di ma gis may sol molpa feccam lan feccatuma sax fi ne ngeen noppali ko li ngeen di xamadi ku leen di entertain ngeen di ko xas feccatuma léegi ngeen noppali ngeen a sibbutu ku leen di bëggal si ngelaw ngeen di ko xas te duma jël kenn surtout góor ñu bëgg a dugg nii fañ may fitnaan toog leen rek ñu war nga fi ne te waxtaan fa ñuy ñëw wax si mbiri loof pare bu ma si waxam loof mi de fi ne li ñuy hut sooy hut loof bu baax li ngay hut li ngay xool moom laay ñëw wax si li ngay xool sooy hut loof bu baax yéen góor ñi nga xam ne yéen ci internet bii hut loof dikk leen toog ma jàngal leen loof cop ngeen jàng ko balaa ngeen a tëb nërmeelu ci loof te yàq loof ba yépp du ngeen xam nu ngeen di def so toog leen te déglu ma ñëw jàngal leen loof cop one by one very serious uti leen seeni book ak seeni kaye te déglu du comédie de I'm serious very serious ok li ma leen di jàngal si nii tey su ngeen ko dégloo da ngeen xam loo fi baax dégg ngeen ko so déglu leen bës leen ko te séddoo ko nit ñi xamaa fa ñu nelaw fa nit ñi fa ñuy nelaw bot taxaw ma wàññi ko jërë ngeen jëf man nit ñi bëgg a dugg ni ñoo ma jaaxal yow doo xam koy jël te bu ñëwee it fa ñu ne di wax yu kenn xamul thank you love you too taxaw leen waxal leen ku fi dugg di wax waxi kaya kaya wala bindi kaya kaya danaa dindi borom ok so please def leen seen bopp nit ñu wax ma waxal leen lu ma leen di waxal very serious surtout yéen ñi nga xam ne xamu leen nu ngeen di def ba xam loo bu baax because ngeen a sibbutu nu ngeen di waxee nit ku ngeen bëgg uy su ma defaroon këpp bi si laa ne ma suma benn baroot thank you jërë ngeen jëf xam nga saa mu ñëwee rek si këpp bi laa ne di defar ba jant sax
ku bëggul defar këpp mi yaa koy yëg de waaw danaa defar suma këpp mi waaw foog naa baax na ni léegi ok so my queen am wéeroo de boo wéerul lu ma def yow ka yaarakaaj yow mi jël màkka geeg fleur yeeg yëpp ransale ak salonneer yi ni yëmbu si butu nga naan la taxaw leen ma waxal leen this is very serious ok so bës leen ko te séddoo ko ma waxal leen nu ngeen di def ba xam loox bu baax bu doon nit parce que yéen xamu leen ni ngeen di def this is serious xamu leen ni ngeen di def taxawal ma waxal leen xamu leen nu ngeen di def very serious taxawal ma waxal leen xamu leen nu ngeen di def ok please xamu leen nu ngeen di def this is serious xamu leen nu ngeen di def léegi bës leen te séddoo ko te déglu ko xam pen na bind wala génnee seen mobile bi bind ko si wala samte ko xam ñaari mobile yi moom this is serious ok so ni ngeen di def mooy ngeen di def seen bopp nit ok ngeen di def seen bopp ay nit taxawal ma defar sama xefi ok ngeen di def seen bopp ay nit I love you Aminata thank you jërëjëf so danga rafet de jërëjëf so waxuma ñëpp xam na xëy na am na fi ñu fi nekk ñoo xam ne bokkuñ si wax ji ok ku bokk si wax ji xam nga sa bopp koo xam ne yow mënoo wut loo xam nga sa bopp ok sorry jaayam këpp mi la mu koy defaraat ok koo xam ne yow allo koo xam ne yow mënoo wut loo xam nga sa bopp ok so ni ngeen di def mooy xaw binta lu muy reeni binta si la I am loving that ngoyaan jërëjëf so guys ni ngeen di def mooy am invite al baara si la baaraam la so guys ni ngeen di def mooy ngeen di njëkk a def seen bopp ay nit yéen ñu xamut loof yéen ñu xamut nu ngeen di wutee loof yëpp laa ok suma ring light bi dama ring light am ring light is not good parce que butu I'll just leave it like that. So guys daf di jékki-jékki rek yuuxu so guys ni ngeen di def mooy su ngeen di ok dafa am nit ñu bari ñoo xam ne like dañuy bugg a just dugg si love te duñ xalaat wala duñ xalaat like yu bari wala nangam loolu baax na but dafa too risky am na ñu bari dañuy bugg loolu dañuy bugg a xalaat tuuti wala just xool tuuti ay jikko ok so léegi yéen fu mu jaar ngeen xam loolu so yeah what was I saying so nit nga xam ne fay tëb rek dugg si loof bi te du seetlu is mun ngaa loof ak moom su la yàlla mayee saas loof bi baax waaye su la yàlla mayut saas parce que borom dafa mel ni koo xam ne la daal faalewut wala dafa just jëlut life am serious wala jëlut boppam serious te su boobaa xam nga chance ne su ngeen duggee ba si loof bi borom dina def noonu like du la jël serious wala du jël life serious ok jërë ngeen jëf bës leen te séddoo ko ñu waxtaan leen good night dear allo jërë ngeen jëf so
xam na ñoo xam ne dañuy dugg si love bi te duñ seetlu dañuy tëb rek dugg jàpp si yàlla which is good jàpp si yàlla baax na but yàlla bay sa tool ok léegoo léeg soo tëbee rek dugg mën naa xam nu nga tëbee rek dugg bi ko jëloo sa bopp serious jëloo sa life serious moo tax te su boobaa soo duggee si love bi tam ñàkk a jël sa bopp serious googu ak ñàkk a jël sa life serious boobu nga koy def si love bi ok te su boobaa love bi dafa am problème mun naa xam ne nit ki dafa tëb rek dugg si love bi because jëlu boppam serious wala just because daf la love trop te bëggul love bi mu ñàkk ko loolu noonu nit ñi dundu métti dañ ko day def trop man sax dama day def loolu léegi su ma bëggee nit nii just bugg a xame nit ki bugg a nekkal nit ki trop yu di jaaxle naan ki yàlla bu ma jàmm wala nanga nit ku dundu métti daf day def loolu métti di ndee dund ñu nit ku ñuul métti yu bëri yuñ seddoo yuñ bokk mooy métti ti dóor gune yi ak toroxal gune yi nit ñi bañ a dégg of course yi ma dee waxaat yi yëpp te ku wax dee parce que nit ñi dee love it te ba tey ñu ngi koy def soo léegi dañuy bëgg nga jëlale ko rek mais ni loolu du dara te fekk loolu is the main problème si ñun métti yi ñuy def dóor gune dóor yi xëpp ba gune gi yëg métti yu torop daf dee tax gune gi su magee daf dee bëgg ku ko yërëm ku ko love ku ko loolu du man maa ko wax expert yi ñoo ko wax soo gune gi léegi su gisee ko mu bugg su magee dafay bugg a képp mbugeel gi jos mbugeel gi bu mu yàqu léegi daf dee tax borom bu tëb rek loof nit ki te fekk xamagul nit ki wala jos doon kee jos bugg nit ki lay ok loolu noonu dafa tout risque parce que mun nga koo def ba pare nit ki mun naa nekk ku bon wala mun naa nekk ku baax ok soo léegi nit ñu bëri lu ñu dee def mooy dañ dee bëgg a seetlu tuuti so dama nekk di wax yow yi nga war a seet ok loolu laa nekk di wax fii tey ok guys so bës leen ko te séddoo ko bu leen faale nit ñi kuy wax naan Amie nangam yëpp focus leen ci lu may wax rek ok bu leen faale nobody ok guys so dañuy wax yow yi nga war a seet si nit koo xam ne ku nga bëgg a séer so benn li ngay seet mooy borom ndax ku neex deret la wala ku mën a wax ak yow la wala mu ngeen a waxtaan ngeen téye composition te composition bi su ngeen ko téyee tamit dafa des yow ba fa ngi nit nga waaye su fekkee nit koo xam ne nga yow dafa xam noo dee gisee àdduna bi wala dafa xam noo dee xalaatee ok dafa important trop nga xool na borom su melut ni yow sax ndax xal naa mel ni yow tuuti su fekkee yaa ngi wut loof bu xam jàmm lay wax parce que borom su fekkee dafa wuuteeg yow trop nu ngeen di xalaatee soo sëyeeg moom loolu mun naa indi problème dafa des ci moom ba façon ngi nit la ndax yow ak yow ba façon ngi nit nga ndax yow danga dee nangu nit ko wuuteeg yow xalaat wala ndax moom daf dee nangu loolu am telling you des loolu ñu bëri dañ ko dee ignore waaye loolu lu rëy la loolu rek daf dee indi problème bu rëy fu ngeen toll yéen a ngi werante di tongoo di defante ok just because ngeen a wuute xalaat so guys nu ngay def mooy nga xala bàyyi xel na borom daf ngeen di waxtaan mbiri àdduna bu leen di wax rek I love you I miss you like yëfi sex wala stupid stuff all the time na ngeen wax like mbiri àdduna ndax nga seet borom nu muy xalaatee ndax xal naa niroog sa xalaat parce que loolu daf dee tax borom nekk sa xarit borom su nekkee sa xarit si la loof bi dee dox loof kenn du ko bés si lekk ak kawlar rek mais ni caga bu xiif ok ngay focus si mbiri borom nekk sa xarit ba pare ngeen mun a def yeneen ak yeneen ok loolu mooy loof bu baax su dee loof bu baax ngay wut ok su fekkee ne caga bu xiif nga nag di wut kawlar ak lekk rek den mën ngaa def lu la neex ok so léegi dangay njëkk a xool boobu mooy number 1 communication léegi soo ko xoolee ba pare su fekkee nekkoo di dox ak seen communication bi baaxut nga xool na yow sa boor moo baaxut wala moom su fekkee ne sa boor moo baaxut nga wax sa bopp dëgg te su ma yéete si ne Amie Jobe lu muy jàngal nit ñi mel ni ko xam loo bu baax kon mu am jëkkër noonu lañ dee wax soo amul jëkkër daal lu nekk rek ñu ne yow boo ko xamoon danga am jëkkër foogoo de lu ma ko xam léegi moo tax sëyaguma léegi toog di xaar ba xam loolu foogoo loolu doo xalaat loolu ndax sa brain bi duy dox anyway wax leen lu leen ne ok so beneen bi mooy nga seet yow ban façon nit nga maanaam su fekkee ne yow danga bugg comme di wàññi sa yaram yi di jéem a exercise lekk yu baax si yaram nangam nga jéem a xool ndax nit ki dafa bugg yooyu wala buggut yooyu ok it's not much important but dafa des si yow sa bugg si loolu naka la because su dee danga bugg loolu torop te gëm loolu torop te kooku buggut loolu atool faalewut loolu
loolu mun na laa indi problème mun naa mu wecceeku waaye mun naa du wecceeku te su wecceeku yow doo happy because yow danga ko bugg xéene ko lu nga xéene sa bopp you know dafa mel ni sa doom di tux cigarette wala naan nga xéene ko life bu baax te bugg koo def daf la dee naqari you know so nga bàyyi xel ndax moom you know nit ku bugg loolu la or not so boobu mooy number 2 mooy fitness and health you know so number 3 mooy nga seet nit ki mu ne nit ñaar nit ñi suñ buggante bu baax war nañu benefit each other in a good way waaw in a good expert waaw mu ne mooy in a good way I think mu ne nit ñaar nit ñi suñ buggantee war nañoo jëriñante ci yoon bu baax ci maanaam fànn bu baax loolu dëgg la waaye ndax nit ñi dinañ ko nangu wala ndax kenn ki na ko nangu bugg nit ak xam nooy buggee nit wala nekk nit ku nit mën a bugg dafa wuute ni démb ak daaw loolu la nit ñi xamul nit ñi dañ foog ne just bugg bi rek is enough bugg bi rek is not enough it's just feeling do you understand man ma gis la tey bugg la it's just feeling bu ma feel nothing to do with suma jikko ji ma xamee man ndax borom nit koo xam ne dafa bugg a dafa su fekkee jikkoom ji baaxul sax wala xam na lu mu war a wecc ndax dana nangoo wecc xam ne ñoo nit ñoo xam ne duñ dee nangoo wecc soo nooy de duñ nangu nga wecc leen at all suñ xamee ne wecc bi dafa baax sax duñ ko nangu but ok dafa compliqué daal waaye bu kenn ragal ok bu kenn ragal ku gis ni koo xam ne bugg nga ko nga jàpp si yàlla nga xamanteek moom nga gis yenn jikko yu la neex yu bari yu la neex te yeneen yu la neexut tam da garaaw bu baax jàpp si yàlla nga dem ok bul toppoo di ragal lay ka kaawoot ok so number 3 mooy nit ki nga seet ban façon nit la you know like for example xamul moo koy waxee waaye ok for exemple su fekkee yow nit koo xam ne nga danga xam sa famille te yow sa famille da ngeen juboo da ngeen nekk famille bu healthy ok nga seet ndax nit ko ndax xam na luy famille bu healthy wala dafa nekk nit ku ruut ku yabaate koo xam ne dafay ñëw yeb sa yaay for exemple yeb sa baay wala just yeb sa famille bi and just I don't care indi la problème yaag sa famille bi ok xoolal loolu dafa important because dafa des yow ban famille nga jógee su fekkee sa famille bi dañ jegeñante xam jàmm nekk famille bu healthy tëkkale xëj na xamul loolu wala just faalewul loolu moom su ñëwee du nangoo continuer sa famille bi nu mu baaxee daf si either jealous wala just don't care pare pour yàq ko and just don't care because miinul loolu noonu you know so yeah loolu léegole daf day indi problème but dafa des rek si yow noo ko handle and stuff ok so seetal ndax borom su fekkee ne xamul famille bu fekkee yow sa famille dafa jegeñante nga xool ndax ngeen nekk benn nii xoolal ndax borom su fekkee xamul loolu tamit ndax nit ku mën a adopt loolu la ndax nit ku mën a dund loolu la ndax nit ku doon nit la ku mën a dund loolu wala dafa yabaate ba ëpp and just fuuy and just rëy and just you know like I don't care ok lu may wax nii yëpp góor ak jigéen yëpp a ko war a seet si nit ok nekkul just lu góor wala seet yi ma fi wax yëpp pour góor ak jigéen yëpp la Amie love is battle you two can change each other for good life itself is test that's true but like I said is the person gonna agree with that for you to change them it's easy said than done it's not easy to change for somebody you have to change for yourself not for somebody
a lot of people will not change for somebody at all, or they're just gonna do temporary change. They're not gonna change for good at all. But yeah, I know what you mean. But do you know how many people try their best to change their partner and they give up 10 years after and the partner still don't change? Telling you this because change is for the person who want to do it, because change is not easy. It's not something you just jump and do it. Kii mu ne ñaari nit dañ war a suñ buggante dañ war a xam ne mbugeel xare la te xare boo xam ne la yéen ñaar yépp ngeen a war a dimbale xante kenn ku ne wecci moromam ci mu jublu fu baax parce que life ci boppam sax àdduna ci boppam xare la loolu dëgg la waaye comme lu ma ko waxoon rek ndax borom dana nangu loolu waaw xëy na moom mun naa am façon nit kooku la waaye ndax yeneen nit ñi nañ nangu loolu non nit ñu bari duñ ko nangu nit ñu bari ñu ngi sëy ak nit fukki at later borom nanguwut a ceeñ yeneen jikko yi nga xam ne moom nga bëgg mu ceeñ ko nit ku mat xamut ku ne xam na ko waaye ndax borom dana nangoo ceeñ yenn yi boobu wala ceeñ lu bari yu bon yi bot su borom nangoo nooy def xam na nit ñoo xam ne suñu def lu baaxut léegi pour suñ ko waree ceeñ sax dañ lay wax ne la yow tam dangay ceeñ nangama nanga te fekk yow nekkoo di def lu bon sax comme ñoom waaye jos bi ko dañ bëgg a defante yow te bëgguñoo ceeñ soo dañ la bëgg a naqadal wala jos they just not gonna change duñ just change so man duma dee bëgg a wax nit ñi naan jëlal nit dinga ko mën a change duma dee wax loolu nit ñi de because doo mën a just jël nit nga change ko nit wecceeku neexut nit rekk koy bëgg a defal boppam mu mën a sotti parce que wecceeku du caaxaan wecceeku du pour kaawot du pour nit ku rëy du pour nit ku xamadi du pour nit ku bëggul boppam du pour yeneen I don't know du pour ñëpp du ñëpp a ko man wecceeku wecci jikko suy benn sa jikko yi la sax wecci ko du caaxaan yow rek yaa koy bëgg a def mun nga koo bëgg a def fekk nga ni nga xam jëkkër wala jabar boo xam ne bëggul ko kooku dimbale la nga def ko waaye su fekkee yow bëggoo koo def kooku rek moo bëgg nga def ko te yow bëggoo ko def du sotti I'm telling you this du sotti soo ko bàyyee sa temporary la day nekk nga ñëwaat loolu laa bëgg nit ñi xam ko ok bul foog ne rek xaaral ma jël kii naa ko wecc yaa ngi jël risque bu rëy jërë ngeen jëf bës leen ko te séddoo benn nit rek moo ko séddoo bi ko beneen bi man la bës leen ko te séddoo xam naa ni ñu tëdd nañ mbot I don't know mën naa xam nañu tëdd waa daf dee teg time daf dee jël time kay li mu wax nii mu ne daf dee yàgg balaa nit ki di wecci nit loolu dëgg la waaye ndax yow mi ñuy wecci danga ko gisee noonu ne xaaral ma naxanteeg Amie ba su yàggee dinaa wecci wala ndax Amie na ko gisee noonu ne xaaral ma muñ ba su yàggee kii dina wecci xam nga ñun ñuy wax ni léegi suñu xel mi bu ko nekkuñ ci problème bi suñu xel mi mën naa xalaat waaye ñu nekk ci problème bi duñ ko gisee noonu te dañuy yàkkamti bugg problème bi faju léegi problème noonu la danga dee tiit daf la dee put in fear soo danga dee bugg rek problème bi faju léegi surtout ñu nit ku ñuul duñ dee xam patient but yeah soo xamee patient bi kay yàlla daf la dee mën a dimbale tam so guys love patient la dangay muñ waaye love tamit dafa nit pour nga protect love bi love dafa mel ni nen bu ñorut soo ko xamee nga koy oytu di ko oytu foo koy teg ngëb ko di ko doo ko just sànniyaan just teg ko fu nekk ok foog naa ne nit ñu bëri duñ dee protect seen love bi and then love bi su yàqoo ñuy complain mel ni anyway yeah love lu gaaw a yàqu la ok te su yàqoo du dee neex a defaraat suñ ko defaraatee sax du dee mel ni na meloon balaa muy yàqu ok so dafa important trop nga bañ a yàq love bi very important ok very very important nga xam loolu noonu bul jël love bi like it's nothing just no you have to protect it ok so number 3 bi mooy comme nu ma la ko waxee family so dangay xool ndax boromam dafa family oriented ni ñu ko waxee comme ni ko xam ne dafa lifin family dafa faale yi fi family wala not ok su fekkee faale wu ko tam gis nga ko ci waxinam wala jëfinam ak family boppam ne jubóowuñu wala just gis nga ko ci jëfinam ne kii du mën a respect sa yaay wala du mën a respect nit xam nga nit ku ruut torop yow danga ko dee xam su ni muy defee ak yow so na nga pare bu fekkee jaral na la ko nga dugg waaye nga xam ne mën nga see séentu loolu ok so nga pare pour su loolu ñëwee noo koy handle ok
so boobu mooy number 3 so number 4 mooy number 4 dafa mel ni 3 bi rek mooy nga xool dafa mel ni 3 bi ak 1 bi because communication la ba tey ok so léegi sooy wax ak nit ki su fekkee nit ki dafa naqadi deret ngay wax ak moom muy jël téléphone bi di ko dagg sa kaw nga di ko call du la xëyu di la bullshit jël téléphone bi teg ko ci lu ñàkk fayda just di la def mel ni du woo dara xamal ne ku bés bu ngeen di sëy kon boobu miin la ba yàpp la nu muy def thank you I appreciate it jërëjëf thank you that's very important it should be valid from both parties it should be protected too so jërëjëf demal tëddi non liggéey ma suba mën naa am liggéey guddi ma commencé fan yi 3 fan ma doon ko def moo tax 4 fan sorry moo tax léegi su guddi jotee suma bët yi ne keewu but also tey dama nelawoon dama naajee ne xeew tey tamit again moo tax dama xeew woon tëddaat again ba ay midi yooyu yeah really true I think it is all about respect it's like that yeah respect is very important too and a woman deserves it in relationship and it should be given back true so beneen bi mooy ndax borom li ngay seet si moom comme nu ma la ko waxee mooy li ngay seet si moom number 4 mooy dangay seet ndax borom koo xam ne la soo jotee ak moom dana nangu ngeen wax te du jël téléphone bi di ko teg sa nopp yi maanaam su ngeen xamee misunderstanding wala dara xew te fekk yéen a ngi jéem a xamante sa yëgu leen laa wax de yéen a ngi jéem a xamante ok ndax borom daf dee jël téléphone bi di ko teg sa kaw di la bullshit di la bañ a jël sa call yi ci lu ñàkk fayda wala daf la dee déglu mu forcé boppam mu calm down mu respect la mu déglu la may la chance nga explain wax very important nga seet loolu I'm telling you this soo ko ignoré danga ko réccu su fekkee ne borom du la déglu aka di la bullshit aka just teg téléphone bi sa kaw ring off téléphone bi and just di la bullshit like doo dara su ngeen séyee dana la def lu raw loolu te borom mooy ne xamul respect si nit te xamul respect si communication te mënut a communicate su meree daf dee bugg a dem walk out teg téléphone bi dem te loolu du xamee sëy dafa war a nekk loo xam ne sëy bu healthy laa wax de sëy love bu healthy love yi ma lay wax fii yëpp love yu healthy la waxuma love yu healthy wut yi nga xam ne ñu ngi watatu di dox noonu rek love yu miti yi watatu noonu ci suñu askan wi di wuti sëriñ aka jooy aka muñ ba àllaaxira ak love yu miti yi watatu waxuma loolu de love yu healthy laa wax love yi may wax fii yëpp love yu healthy la ok love bu healthy du la teree dem aljana love bu healthy du la teree xam doom ju baax understand that ok te dangay xam fan wu gudd wér gu yaram xam doom yu barke doom yu xam àdduna doom yu xam love bu healthy doom yu gëm seen bopp love bu healthy daf dee indi wërsëg indi jàmm indi fan wu gudd indi doom yu barke indi harjana indi yëpp do you understand that it's not like love bu healthy du xam harjana du xam doom yu baax love bu healthy mooy gën a xam yooyu yëpp ok good because askan bi di wax mel ni love bu healthy du la may dara love bu bon de moo lay may dara love bu bon du la may dara liñ lay wax noonu yëpp blackmail la ok mbooleem loo xam si loof bu bon soo neexoon si loof bu baax si ngay gën a xam loolu dabul muy doom ju barke muy lu ne ok understand that ok so beneen bi mooy comme lu ma lay wax rek si number 4 bi dafa mel ni number 1 bi ak number 4 bi ñoo nuroo ak number 1 bi ak number 4 bi ñoo nuroo mooy ne borom dafa war a mun a wax ak yow without di jël téléphone bi di ko teg sa noppi wala just di dem rude just because happy hood te borom su dara xewee lu mer daf la war a mun a déglu nga explain soo paree yow tam nga déglu ko mu explain it's very important su fekkee ne su dara xewee du la déglu kenn du déglu ante ngeen di yuuxu wala just ring off téléphone bi rek bullshit and just get out and just going crazy
du ngeen mun a sëy si wala su ngeen sëyee du ngeen xam jàmm fekk faju leen loolu fekk utu leen ku leen dimbale ngeen balool du ngeen xam jàmm di ngeen ko def seen kanam seen doom yi dinañ jàng jikko ju bon joo si yéen suñ magee di ko def liggéeykaay di ko def fu nekk duñ mun a communiquer surtout buñ meree dafa important trop soo meree nga mën a bës sa xol bi nga toog déglu continuer sa communication bi very important nga contrôle sa émotion yi bu nekk jos mais ni gune gu ndaw soo meree rek going crazy ok guys so dafa important nga seetloo noonu ok beneen bi li gën a important mooy nga xool nit ki ndax dafa am lum la buggee or not so boobu xaaral ma tuddee ko calm when angry or when upset beneen bi mooy nga seet yéen ñaar ngeen waxante seen bopp dëgg yéen ñaar ngeen waxante seen bopp dëgg ngeen seet ndax yéen kenn ndax seet ndax kii mu ngi lay topp pour interest wala daf lay topp pour love it's very important nga seet loolu ok lii neexut surtout si nit ku dundu métit kon wala koy waxee nit ku dundu métit su xamee love du bëgg love bi mu ñàkk ko moo tax ñu nit ku ñuul yu bëri xam na tubaab yi koy def tam surtout tubaab yi dundu métit du tubaab yi tam du ñuy dundu métit xam nañu dundu métit suñu xamee love bu bon dañ siy topp ak di xaru ngir love bu bon ok waaye nit ñi gëm seen bopp ñoo dee walk away from love bu bon tubaab or not ok nit ñi gëmul seen bopp te dundu métit wala jos gëmuñ seen bopp duñuy jaral na leen ñu dee waaye duñu walk away so dafa important trop loo bugg nit ki nga bugg sa bopp moo tax expert yëpp dañ lay wax ne ku buggul boppam du mën a bugg nit parce que yow dangay topp sa buggee gi sa ak nit ki rek ba nga fàtte sa bopp su ko defee léegi ngay wax ne nit ki su doo ko bàyyi noo ma tawat dafa important nga seet nit ki soo gisee ne mu ngi nekk di def red flag di def ay waxin ak ay jëfin yoo xam ne wóor na ne kii dafa am lu ma toppee it's very important nga daw because nit ki yow loo ko bugg loolu du tax moom mu bugg la yow ni nga bugg mu buggee la ko do you understand that nit ki loo ko bugg du tax moom mu bugg la yow ni nga bugg mu buggee la ko loolu is natural xaalis du ko jënd dara du ko jënd su koy def léegi tam fake la léegi tey nga gis jikkoom do you understand that so understand that it's very important yow loo bugg nit ki dangay xeex ak sa feeling yi dafa naqaree def ñu bari mënuñ ko waaye dangay xeex ak sa feeling yi nga njatt ko wax ak sa bopp digg guddi nga jàpp si yàlla nga bàyyi nga xaar keneen bul nekk di wax ne rek xaaral ma dem oh my god xaaral ma dem kii su ma rawee du ma am ko mel nii wala nangam non ni nga def ba gis ko yàlla dina la indil keneen ñëwoo si àdduna bi pour ne bàyyi foofu danga war a xam nit wala soo ko defee ngay dee wala nangam non just calm down this is not a joke lii is very serious you cannot just jump and just jël someone koo xam ne wóor na ne mu ngi def jikko yoo xam ne wala waxin yoo xam ne wala jëfin yoo xam ne sa xel jëlu ko waaye nga just ignore ko rek jël ko donc ku réccu li mu doon def noonu dana ñëw te su ñëwee dafay ñëw dabul attaqué la am telling you this so it's very important red flag la tudd nga xam red flag yi nga gis ko te nangu ko te daw ok waaye bul xooxee yu ñàkk fayda yëpp red flag but xam na red flag yoo xam ne yàlla moo la ko dee woon ok parce que doomu adama njaay dafa fort te surtout boo nekkee nit ku baax yàlla daf la dee protect yow yaa ko du seetlu rek ok so léegoo léegi yenn red flag daf dee ñëw sa face bi nga jàkkaarloo moom te nga war a jàpp si yàlla beneen bi mooy nga xam ne loof dafa mel ni maanaam loterie ku kuy jënd loterie yenn nit ñi dañuy dem jënd rek ñu gañe ñenn ñi dañu nekk di jënd ay xat balaa ñuy gañe understand that te nga nangu ko baal nu suñ askan bi def loof ne just koo xam rek jëlal sa wërsëg la it's not sa wërsëg at all what the hell I hate that word sa wërsëg la lu bon sa wërsëg la what lu tax yow sa wërsëg mooy pour nga torox that's not sa wërsëg at all nit ñi ñoo koy def sa wërsëg pour ñu koñe la non
sa wërsëg la boo ko nangoo boo ko defee sa wërsëg nga nangu metit gi toog boobu la nekk sa wërsëg waaye mun nga see def dara nga def si dara kenn ñëw si àdduna bi pour torox ba xëy dee continuer di torox doo mos a am jàmm ba xëy dee non soo demee ba mag rek mën ngaa wutal sa bopp jàmm surtout place boo xam ne yaa fa toog te mën nga faa génn you know wala nangam wala mën nga see def dara ok waxuma kenn mu tëb tas sëyam mbot xéenewuma kenn muy dund métit ba xëy dee ok loolu du caaxaan say or not ok so please bu leen dee nangu yenn métit yi baaxul si xale yi baaxul si yéen baaxul si seen fan gudd baaxul si góor gi baaxul si nobody te bu leen di wuti sëriñ you know I'm going crazy just calm down te nga gëm yàlla te nga wax loo xam ne neexul la nga waxtaan seeg nit ki ok su nanguwul nga wax ba soo nanguwul nga xam ne faalewul nga dimbale sa bopp yàlla bay sa tool ok mu tax yàlla de jox la xel mu nga xam ne pour nga protect sa bopp bàyyi leen di blame yàlla unnecessary su ngeen ñàkkee pexe rek blame yàlla te su leen neexee ngeen cippeelu nag mais ni ko xamul yàlla def lu leen neex very positive I don't know if it's positive. Some people might not like that, especially this part that I just said, but anyway. Thank you. So léegi number 6 bi mooy maanaam nit ki nga seet ndax borom xal naa I don't know this one yombut but just seetal ndax borom xal naa maaj ak yow tuuti you know maanaam bul seet koo xam ne mu ngi nekk xale torop wala just mu ngi xuuteeg yow torop I don't know like what do you think you know su boobaa soo jëlee borom mun ngaa xam saas mu dox ok mun ngaa xam saas borom bugg la noonu but yu si bëri mun naa xam borom dafa am lu mu la toppee and stuff ok mooy rek baatu bu ma la doon wax rek ne bu góol digga bi ne la maanaam nga xool nga oytu góol digga xool red flag mooy baatu red flag rek ok baatu number 5 rek xool ndax borom nuroo naa xal naa maaj ak yow ok xoolal loolu bul tëb jël ko xam ne fa xuuteeg yow ni démb ak daaw you know ngay dof lu mel ni ko dofoo so dafa sa bopp nit rek ok nga nangu lu nga war a nangu ok so boobu mooy number your match number 6 bul dem ak koo xam ne fa xuuteeg yow ni démb ak daaw so number 7 dafay nekk dafa important torop nga wax ak nit ki si maanaam fu mu bugg ëllëgam jëm ëllëgam nan la bugg ëllëgam mel nga xam ko nga xam ndax loolu loo mën a supporter la loolu loo mën a dund la moom it mu wax la ëllëgam dafa important tam su fekkee mën ngaa xam nit ki lu mu dund si gannaaw dafa des ndax borom dina la fenal wala dina la waxal dëgg parce que nit ñi dañ dee fen waaye su fekkee borom dafa mel ni Amie Jobe dafa open minded xam nga saas borom mu waxal la parce que nit ki soo xamul gannaawam daf dee xaat pour nga xam nooy diile ak moom bi ko nit ki lu mu dund gannaawam daf dee affecté am ak ëllëgam daf ko dee affect su fekkee lu mu dund gannaawam lu mu warutoon a dund la wala lu bon la wala nangam moo ko dal daf ko dee mun a affect in a bad way su fekkee defu si dara surtout bu si deful dara ok wala parewu see def dara wala xamul nu mu si defee dara it's very important nga xam borom lu mu dund gannaawam su fekkee dafa dund yenn métit yu ëpp yi wala dafa dund yenn jikko yu ràncak yu ëpp yi wala yeneen ak yeneen yu ëpp wala dafa xam yeneen habit yu bon yu mu doon def wala nangam very important nga xam loolu waaye luy problème bi foofu mooy surtout ñu suñ askan bi soo leen ko waxee dañ lay jooj moo tax ñu bëri du ñuy bugg a wax man sax lu ma dee wax lu ma dund nit ñi dañ ma ko dee xaaye every day ñu ma koy xaaye ñu ne parce que nit ñi dañuy xool loolu di ma jooj even nit ñi ma bugg a takk sax dañuy xool loolu di ma jooj naan kii sëy na nangam yoon ak kii nangam you understand I don't care ku ma xool jooj ma at least xam nga ma soo may bugg si doon nga bugg ma soo ma buggut yaa koy yëg waaye du ma nekk di fake waaye ñeneen ñi nga xam ne you know xamoo leen is very dangerous is very important nga xam nit ki lu mu dund because nit ki lu mu dund daf ko dee séeb mu nekk nit ki mu nekk nit ku nekk li nga dund rek mooy yow li nga dund mooy yow
ak li nga bëgg a dund ëllëg tam mooy yow su dee xam nga loo bëgg a dund ëllëg. Do you understand this? So li nga dund boobu noonu daf la dee ida defar wala mu yàq la dafa des si yow ndax yaa ngi koy contrôle wala yaa ngi koy baqeel wala yaa ngi développe sa bopp wala yaa ngi jos like lu nga dund lu mu la jox rek nga jël ko rek def ko te doo ko jël liggéey seet ko defaraat ko danga koy jël rek di dem ak lu mu la jox. Do you understand what I'm explaining? Okay, so it's very important nga xam loolu noonu si nit nga laaj ko su fekkee ne mën na laa waxal noonu la su mënut su la fenalee nga jàpp si yàlla boot dafa important nga wax nit ki dëgg. léegi su la nit ki waxee dëgg su fekkee nit ki dafa dund métit ñun métit buñ séddoo kon nu ma leen ko waxee mooy dóor yu bëri yeeg yooyu noonu te nit ñi dañ ko dee ignore foog ne loolu du dara te loolu dafa serious trop. daf dee tax nit ki mën naa gaaw a mer daf dee tax nit ki daf dee xam fiya di ragal di tiit soo yow lu ndaw boo ko defee dafay tiit foog ne loof bi dana yàqu wala foog tiit foog ne nëboo ko wala nangam moo waral nit ki di gaaw a mer wala muy defanteeg yow trop pour yar la wala pour contrôle la because dafa bëgg a kéet loof bi tëj loof bi condamné ko because métit bu mu dund moo tax muy tiit léegi parce que biréenam bi bu nekkee xale dafa dund tiitaange gu bëri. This is very serious, ok te ñu nit ku ñuul xamuñ lii duñ ko jàng duñ ko research suñ yoon néew si di téel lii dem rek moo tax suñ loof yi yépp a ngi mel ni safara. Please, it's true. Saying the fact about you is very important if they will love you despise your past. I know, right? I don't care even when I'm talking about my past. I don't think about love, but I'm just using that right now, for example. But because I share my past for knowledge and stuff like this, of our society and people to pay attention to things that are happening. Anyway, yes, but what I'm saying, so therefore very important nga xam ne nit ki lu mu dund mooy moom right now. su fekkee nit ki dafa dund métit yu bëri bu nekkee xale te ñun dañuy toroxal nit ci school yeeg kër yeeg daara yeeg fu nekk dañuy toroxal xale te loolu lu mu dee def mooy nit ki def dee am fiya mooy tiitaange soo tiitaange boobu noonu su xamee dara lu baax dafay nekk di tiit di xalaat ne loolu noonu yàlla bu mu yàqu moo tax nit ñi di dóor seen doom yi dóor yu bon yi pour xale bi bu mu yàqu ak a jos lu nekk ñuy protect trop ak a jos go crazy, ok léegoo-léeg tam loolu daf dee tax nga sàgganee loo xam ne waroo koo sàgganee ñaar yooyu la dee def nga sàgganee loo wata sàgganee and then nga protect dara ba mu hëpp ñaar yooyu la mititi xale dee def mititi dóor yi mitital xale ñaar yooyu la dee def, ok nga sàgganee loo wata sàgganee ak nga protect dara ba mu hëpp ñaar yooyu la dee def si yow, ok so moo tax nga gis ñun dangay gis ni koo xam ne daf lay nopp di la sàgganee si fànn gi mu di la protect ba di la xoj du ngeen dee gis loolu si ñun du la dee jaaxal nga naan waa kii dee nabul ma sax lu tax mu di ma def nii di ma contrôle di ma protect ba mu hëpp tan te bëggul ma su ma bëggoon du ma def lii wala du ma wax lii du ngeen dee gis loolu ndax ngeen di nelaw yéen a ngi may dégg du ngeen dee gis loolu si ñun ok métit bi moo ko dee def xale bu xam trauma xam métit bu bëri loolu la dee def, ok so léegi soo ko xamee yow jarul ngay daw parce que askan wi soo fi waree daw ba soo waree wut ko xamul métit moom gisuma la mbaaw, ok ko kon ma leen ko waxee métiti dóor bi nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko séddoo daanaka boobu noonu daf dee def lu ma la wax nii soo xam nga doo mun a nekk di daw ko xamul métit di wut ko xamul métit but dangay xam ne kii ok jikko ji soo gisee mu di ko def lii ak lii a tax xam nga nit ki soo xamee li ko dar rek di nga mën a liggéey ak loolu comme ça dafa mel ni ngay dem tey Gambie te mosoo dem Gambie ñoo la soo xeggee Gambie capital bi nii la tudd place nangam soo buggee dem restaurant demal place nangam jox la map soo xam nga léegi di nga xam nu ngay demee Gambie dan nga just dem Gambie rek, ok so loolu rek a tax ma leeral foofu ne dafa baax nga xam ni ki lu mu dund jéem a wax ak moom si mbiri ngone yaa xam tam su fekkee dafa dund ay dóor ak ay yooyu yëpp nga mun a xam borom noo koy handule waaye bul tëb rek di wax I love you di wax waxi stupide yi te doo wax dafa mel ni yow mu bugg a jënd oto nga war a xam machine bi nu mu mel war a xam oto bi soo tëbee rek ne oto bi rafet na rek jënd ko te xamoo mbiri oto bi danga dem ba si digg yooni oto bi paan, ok it's very important dangay dem ba si digg yooni oto bi paan si digg lëndëm gi muy taw, ok te bandi yi mun nañ la agressé wala gaynde yi lekk la war ji gën a du so it's very important nga xam machine oto bi ngay jënd, ok
hopefully ne dinañ la waxal dëgg gi ne si machine bi te duñ la fenal ne la machine bi bu xees la te fekk bu màggat la I hope ne duñ la def loolu ok because nit ñi dañ mun a fen tam métit bi moo dee tax nit ñi di fen nit ñi dañ dee fen pour dañuy bañ métit bi daf dee tax ngay protect sa bopp from métit comme nu ma la ko waxee daf dee tax ngay protect torop léegi sooy protect torop dafay tax nga fen pour soo fenut dangay xam coono soo fenut li nga bëgg doo ko xam soo fenut nit ñi danañ la mere soo waxee dëgg gi soo léegi moo tax nit ñi di fen pour buñ xam métit because métit bi la ñuy daw métit buñ dund moo tax ñuy daw métit understand this léegi sooy daw métit dangay nekk di fen pour bul xam métit wala bul xam conséquence gi ànd ak wax dëgg ndax wax dëgg dafa ànd ak conséquence yu bëri ok so understand that loolu moo dee tax nit ñi di fen danga war a understand yëpp rek ok so boobu mooy number 7 mooy the past and past very important nga xam ko su fekkee nañ la ko wax but good luck ñu bëri dañ lay fenal yi so comme ça like upbringing nit ki ba mu nekkee xale lu mu dund wala stuff like this ok daf dee important nga xam ko moo dee gën a important sax yenn yi dan the person bu mu nekkee mag mistake yu mu def waaye loolu tam mun nga koo xam because lu mu dund bu mu nekkee xale moo dee tax mu def yeneen mistake yu bon yu mu warta def right now ok léegi mistake yooyu noonu mooy ne moom lu mu dund bu nekkee xale te waru ko woon a dund loolu noonu ba tey moom faju ko métit bi ko loolu di def faju ko mu ngi continuer rek loolu di ko diri di ko toroxal moo tax muy dund lu muy dund nii tey mooy ne ba tey wecceekuwul ok waaye su fekkee ne wecceeku na tey mooy ne métit boobu noonu nanguwut métit bi contrôle ko yàqal ko àdduna mu koy réguler ok ku nekk def lu mu war a def right now rek dafa am métit bu mu dund bu mu nekkee xale lu si bëri 99.9% waaye ndax dinañ la ko wax I don't know métit bi écoute bi ifin sa waajur dee wala lu la jege nga ñàkk ko waaye lu si bëri dóore métit wala sexual abuse métit moo ko dee gën a waral wala métit bu naqadi daal la boo xam ne danga dee toog mu naqari la wala dara métti la nii wala nga xam dara lu la tiital nii surtout ay dóor wala li fi toroxtaane bu bëri te ñun ñu bëri ñoo di jaar si loolu wala naqat daal xale bu xam naqat mais ni mag bu xam naqat te xale la ndeysaan war ta xam naqat yu rëy yu loolu la dee def ok guys so number 8 mooy nga laaj borom su fekkee ne yow danga bugg a xam doom wala buggoo xam doom wala nanga ngeen waxtaan loolu tam bu ko ignore because borom su fekkee ne buggut a xam doom te yow nga bugg a xam doom wala su fekkee ne yow danga bugg a xam doom torop léegi borom te faalewul ndax soo xamee doom wala soo xamul doom loolu mooy healthy mindset by the way healthy mindset mooy koo xam ne faalewul soo xamee doom wala xamul doom koo xam ne dafa bugg a xam doom torop kooku mindset am healthy wul ku xam doom tam jël xadunaam yépp teg ko si doomam yi torop kooku mindset am healthy wul because doom yi mënoo leen a contrôle moo leen lu neex yàlla mu def ko yàlla tere gune yi sax lu leen neex def you understand that so doo attache ci doom yi torop mais ni witaa doom yi doo nokki soo ko defee danga leen dóor danga yuuxu danga mer danga ñàkk a nelaw guddi it's just not good ok te doom yi nit lañ dañ xam seen life choices plus yow sa bopp tamit sa niti bopp nga doo mën a boole ñaari dund yooyu yëpp wala fukki dund yooyu yëpp yow kenn nga di ko dund di dundal gune yi topp di leen lifinta non it's not good danga leen di advice rek wax li nga war a wax guide leen waaye nga calm down ok so ngeen wax mbiri doom ndax bugg ngeen or not wala stuff like this mooy number 8 so number 9 mu koy def ba 10 ok so number 9 mun naa dem fii ba suba waaye 10 rek doy na ko lii boo ko waree bët set du jeex so number 9 bi mooy yow dafa important nga xool borom lifestyle am ak yow sa lifestyle ndax nuroo na dafa xala mel ni yeneen yi ma wax waaye dafa wuute for exemple su fekkee ne borom dafa
dafa bugg ay solu trop bugg ay matériel trop bagage yi àdduna you know wanewu te yow meloo noonu. again lu may wax nii mooy pour love boo xam ne danga bugg love yi jàmm danga bugg love bu healthy. you welcome ku bugg love yi jàmm bu healthy danga fa am yooyu xool parce que dafa mel ni yow mu bugg a jënd oto kon nu ma la ko waxee nga war a seet oto bi nu mu mel daan just wax ne oto bi rafet na nga seet si biir machine bi ok nga xam ne machine bi moo gën a xam solo rafetaay oto bi ok. so léegi yow su fekkee ne borom dafa nekk ni ko xam ne dafa matérialistique torop muy góor wala jigéen yow mi war a sëy ak moom ngay xalaat su fekkee meloo noonu nga xam ne soo duggee ci sëy bi dafa des si borom ñaata xalal lay xam ak yow ñaata xalal nga xam because soo duggee ci sëy bi nu ngeen di def su fekkee yow ni koo xam ne nga danga dee bugg a plan ak sa xaalis bu ndaw bi nga denc ko ba loo xam fayda xam wala nga plan business wala def leneen te borom faalewul loolu lu mu xam patee ko lu mu xam patee ko jëndee ko dara patee ko just mun ngaa dugg si sëy bi mun naa xam borom dana wecceeku waaye lu si bëri du wecceeku wala si wecceeku du gaaw a wecceeku fay jël ay fukki at wala yooyu balaa mu wecceeku fekk yow xalal ju bëri yàq nga ko stress bu bëri def nga ko. te gis nga sëy loof lu ko yàq dafa bëri dafa yomb lu ko def mu nekk loof bu toxique dafa yomb ok. léegi loof bi su fekkee dafa miin xuloo ak defante because kenn ki mu ngi def lu mu war a def wala yéen ñaar yëpp a ngi koy def ba loof bi miin xuloo ak defante ay xat. listen to this léegi after that su kenn ki bàyyee sax lu mu doon def pour jàmm xam dafay naqari pour jàmm ji xam because miinu leen jàmm ji yàgg ngeen si defante gi ay xat te you understand that defante koo xas ba miin di ko def ak moom ay xat surtout ci loof seen yaram wi moo ko dee laajte moo ko dee namm du nangu ngeen toog si jàmm xanaa ngeen xeex seen yaram wi ak seen xel mi moo du nangooti ngeen toog si jàmm daf dee boot si jàmm ji da koy xatal boot fay namm xuloo beeg defante bi daf dee xam nit ñu koy wax si vidéo naan soo xuloo góor bam di la neexal ngeen juboo loolu dafa neex. I'm telling you this dafa xam nit ñu ko dee wax si live vidéo fii live su ma dee def live about love nii dafa xam nit ñu dee dugg di ko wax live xaw ma ñi ñun dox xaaral ma ñoo jël leen naan góor soo xuloo moom guddi bam di la neexal xalaatal loolu. soo léegi yow dangay wut saytaane bi just pour góor googu neexal la guddi wala lan su fekkee yow jigéen ji yow su fekkee ne yow you love that kon yow mën ngaa jóg wut saytaane gi just pour mu neexal la. su fekkee ne moom moo la dee def saytaane gi moo la dee mer loo def lu mu war a def yow nga mer mu ñëw di la neexal yow nga loof loolu léegi yow instead nga xam ne kii dafa war a bàyyi lu muy def léegi yow yu loof neexal bu mu lay def. That's toxic man. That's insane. loolu jikkoy narcissistique la bi ko borom neexal bu mu la mënti def right now surtout neexali kaw lal just pour mu tëdd ak yow loolu du neexal by the way boppam lay neexal pour mu enjoy lu neex. fa xam ne soo ko baxalu du xam dara lu neex moo tax nga mu bëgg nga baxal ko right now si kaw lal bi. by the way loof bu baax borom du la balu xàq si kaw lal loolu yabaate la te ndi ko xam loof du ko nangu. loof bu baax borom bam la tooñee def la lu la war a def la war a balu xàq foofa mbala mu balu la xàq after that foo xam ne is nothing to do with kaw lal mu jëndal la fleur wala jos lëng la wala mu jëndal la chocolate wala dara wax la ne baxal ma xàq genuinely I love you so much nangam li ma def nii xam naa ne waruma ko woon a def wala nangam bi nangam explain balu xàq lëng la fóon la ngeen juboo ngeen continuer ba kawlal bi taymam jot ngeen tëddi waaye ni ko xam ne fay nekk ba tëddi jot wala tëddi di waaj a jot wala kawlal bi mu soxla la di la raaya di la balu xaq that's insane that's disrespectful. te borom su boobaa baluxut la xaq bi ko daf la lool daf lay balu xaq pour mu héeg la te yow soo gëmul sa bopp rek te nga ràncang te hopeless nga nangu ko léegi boo ko nangu mu naan la waaye sa jëkkër laa ngee léegi nga xam ne suma jëkkër nga bi ko yaa ngi ma bëgg a héeg. ñun dafa xam toxic love yu ne ci ñun nit ku ñuul yoo xam ne newul ci yeneen nit ñu wér ñi te li tax suñ jigéen ñi di wuti sëriñ man nag duma si wuti jaru wuti sëriñ pour man nga waxal sa bopp dëgg gi wax boromam dëgg gi rek jaru wuti sëriñ ok nga làqu ba pare bañ a wax ba pare wuti sëriñ loolu moo gën a bon wala nga wax borom nangu wut ba pare nga wuti sëriñ
waaye you have to wuti sëriñ nga koy waxal su nanguwul nga xam ne nanguwul nga xam ne bëggut su bëggee dana nangu you don't have to force nothing xaduna you don't force nothing everything is very simple and natural ok su borom bëggee rek dana nangu su bëggut nanguwul nga xam ne just bëggut it's simple waaye ngay war a forcer love di wuti sëriñ aka def stupid stuff like a hopeless idiot who does that so xaaral ma jëlaat kii nii bo xaaral ma jël kii yeah true beauty is in the heart and if you are wrong your partner's your spouse never feel bad to apologize. Yes, but a lot of us do, especially the men. A lot of our men in our community do, but some women do too. So women are very big. Me, I'm very lucky because I'm down to earth. I'm not big at all. Anyone call me big, you don't know me or you just don't like me. Okay? But people in my communities, they're very big. Okay? They don't apologize and stuff. Kii mu ne nit ki dafa important torop jërë ngeen jëf hello yow jël naa la waaye dafa dagg de góor gi newoon fii waaw ok keneen ki mu fa ndax affaire moo leen nangu te jël ok Amie naka mu allo oui aha ci loo nekk jàmm rek yaa ngi noos sant yàlla yaa ngi wax lu am solo waaw jërëjëf mais li ma si jaaxal man amaguma jabar kon ka yow yaa ko gën a soxla du danga koy déglu pour sooy xam jabar ndax yow xamoo lu ma doon wax déglu naa kay mais soxla naa ko trop soxla nga ko waaw soxla nga lan jabar soo ko soxlaa de dangay xaare ba sa waxtu jot man mënuma laa wutal jabar léegi mënuma buux baara dugg mënuma fee buux baara dugg laa loo miin buux baara dugg loo miin si loolu loo miin mënuma fee jële baara laax dugg baara néew bi ba nga di ko fi jëlee te yow duggoo fen man maa yaakaaroon sax baar dafay nekk xamewoo ma non man sa xarit laa de alright man wolof laa dégg wolof xarit ban xariti fan xarit TikTok nga ma xarit fan ok luy loolu so guys I'm sorry about that loolu moo tax sax duma dee bëgg a jël nit ñi because doo xam koy jël koo xam ne dafay wax lu xam fayda or not te su ma ñëwee sama vidéo yi am fayda yi lu ma xamal fayda la because man suma askan bi xam naa seen problème so suma yenn vidéo yi may def du pour comédie te du pour caaxaan even suma vidéo comédie sax yi lu am fayda la ok koo xam ne nga confuse yenn yi danga ma war a randu rek nga may ma def lu may def ok mu gën ngay dugg te yow xamoo looy wut wala just you're not serious wala nga confuse ok so please ñaan naa leen ok guys so dégg ngeen lu ma explain yëpp ma ñëw tënk wax ji bala may close love topic bii nii suma time ok guys so lu ma doon explain mooy number one bi dama bind fii 1 ba 10 mooy benn ba fukk pour soo buggee xam love bu baax partner bi li nga war a xool si moom yow góor gi ak jigéen ji yëpp yéen a war a xool lii ok understand koo xam ne dégg na mën a wax ma xam ndax yéen a ngi dégg ok guys so
number one bi mooy nga xool borom nooy waxee ak moom ndax sooy wax ak moom di nga mën a wax ak moom wax yu am fayda te seen wax warta nekk jos mbiri kawlal wala mbiri ay namm naa la nangam nangam stupid stuff all the time da ngeen war a mën a waxtaan mbiri àdduna mbiri ëllëg mbiri business wala njaboot wala famille wala nangam nangam wala mbiri luy xew ci àdduna si just normal wax bu healthy yéen a ngi may dégg te danga war a mun a waxtaan loo noonu te fekk borom du nekk di mer wala boot maanaam mu feel boot nga sàppi ko daal maanaam bugguta wax ak yow wala just ok it's very important kuy def loolu wala di mer sa kaw wala just jël wax ju ndaw ji def ko débat bu rëy merci wala just it's better nga xam ne kii àndut ak yow wala soo àndee ak yow tamit di ngeen xam liggéey bu rëy bu ngeen war a def ok communication bi ndax danga mën a hold ak conversation ndax danga mën a wax ak borom ngeen waxtaan si jàmm dafa very important because love bu baax borom sa xarit la war a nekk ok duhut just pour kawlal wala pour lekk ok dafa war a nekk borom dafa war a nekk sa xarit boobu mooy number one te love bu baax dafay ànd ak borom di la wax dëgg yow tam nga di ko wax dëgg ok so yooyu yëpp nga bàyyi ko xel ndax borom daf dee wax dëgg ndax borom daf dee def lum la wax wala ndax borom mu ngi wax ak yow comme ku dëggu wala love bu dëggu daal love bu fake daal ku nekk nit lu si bëri si wax ji danga ko dee xam so boobu mooy number one so number two mooy ndax borom dana calm down su meree dafa mel ni number one bi ok déedéet sorry number two mooy health number two mooy borom wérgu yaramam ak yow sa wérgu yaram parce que love bu baax dafa war a ànd ak wérgu yaram ak fanu gudd ok so su fekkee ne maanaam yow da nga dee bugg mbiri wérgu yaram ak fanu gudd mbiri dem yëngal sa yaram wi wala mbiri lekk yu baax si yaram it's important nga bàyyi xel borom ndax noonu la mel ok su dee melut noonu nga jéem a waxtaan ak moom si loolu nga seen ndax moom dana bugg loolu because su dee buggut ko te yow nga sëy ak moom tam loolu mun naa indi problème bu ndaw because da ngeen xuute daal bokk leen lifestyle daal ok so health and fitness ngeen waxtaanee loolu léegi su fekkee ne borom dafa xamee feebar tam daf la ko war a wax yow tam su dee danga xamee feebar yàlla tere nga wax ko borom bu kenn nëbb dara borom dafa war a xam fu muy dugg ok because comme ni ma la ko waxee dafa mel ni ngay jënd oto machine bi baaxul ñu jox nax la rek jaay la ko rek gaaw ne la jëlal instead ñu wax la ne machine bi nii la mel ba nga xam ok léegi yow boo jëlee oto bi nga dem ba si kër yi nga gis ne machine bi baaxul xam nga dangay mer nga ne dañ ma nax rek jox ma machine bi waxuñ ma woon lu ci ne ok so it's very important nga wax nit ki mu xam fu muy dugg because soo ko fenalee dara rek soo nekkee di fenal nit ki rek su xasee ba dugg xolam bi du toog dafa mel ni yow ñu jaay la oto boo xam ne waxuñ la oto bi li ci nekk yëpp nga dem ba ci biir nga gis oto bi nangam bi duy dox break bi duy dox machine bi nii wala nangam so léegi sooy dawal oto bi da ngay tiit di wax ne hey man oto bi de du ma si mun a dem ba London wala du ma si mun a dem ba Dakar wala nangam because xaw ma ndax oto bi dina paan xanaa ma yóbbu ko ci fii tey ñu cegal ma ko bi ko oto buñ ma ko jaay léegi yàggut waaye léegi mu ngi xam problème already mooy ne borom daf ma nax rek jaay ma ko noonu so borom du mën a toog si oto bi yaatu taxal mi si gam di dawal oto firi xelam mi dal so yow tam love bi doo si mun a nekk nga relax because love bi bu ngi si duggee yàggut waaye borom mu ngi lay fenal already sa xol bi dafay xalaat ne kii lan ak lan la ma war a fenal lan ak lan laa war a ñëw find out lan ak lan laa war a ñëw gis loo xam ne fenaloon na ma ko so doo mun a relax moo tax loolu dafay tax nga nekk di naqadi deret te yow sax doo xam ne loolu moo tax nga naqadi deret borom sax du ko xam fekk lu tax nga naqadi deret mooy love buñ la jaay dafa mel ni dañ la jaay oto bu paan te waxuñ la oto bi lu ci nekk so loolu moo la frustrate yaa ngi tiit doo mun a setul so it's very important ngay wax nit ki dëgg ok no matter what tax jàpp si yàlla nga xam ne lu dul yàlla neen la ok nit koo xam ne dafa war a nekk sa nit dina nangu dëgg googu so waaw boobu mooy number 2 bi number 3 bi mooy yow su fekkee da nga xam famille te yow ak sa famille da ngeen juboo nga seet nit ko nga xam na famille ak ndax juboo na ak famille ak ndax yow sa famille tamit dañ la contrôle trop
su fekkee sa famille dañ la contrôle torop yow góor nga wala jigéen na nga fexe nga xalaat fix loolu because soo ko fixul soo xamee love danañ contrôle love bi te dinañ ko yàq so also su fekkee ne ki ngay xam dafa xamadi te bu faalewul jëfi famille bu baax ak famille bu juboo buggul loolu sax fay bugg a wax ne fay yàq sa famille bi kon ok because buggul loolu wala xamul loolu wala just dafa xamadi yoonam news du respect loolu comme yow ni nga ko respecté ok so dafa important nga xool na borom noonu la mel you know and stuff like this nga check yëpp so su fekkee ne melut noonu tamit jaru ngay daw waaye nga bàyyi xel daal comme nu ma la ko waxee booy jënd oto bi nga xam oto bi luy problème am di nga mën a xam noo koy dawalee nga xala oytu boobu for exemple jarul nga koy dawal fii ba Gambie xanaa nga yóbbu ko ci fii tey ñu check ko wala something like this you know instead of nga tëb rek di tërërëy dem maanaam nga naxantee borom ba nga xam ne dina xam fa suñu jikko boobu you know and stuff like this léegi su fekkee sa famille dañ la dee contrôle torop wala moom famille dañ ko dee contrôle torop dafa war a bàyyi xel su dul loolu ñoom dinañ yàq loof bi te danga war a maintain sa famille nga maintain loof bi waroo yàq benn ñaari yëpp a important ok loolu su ngeen buggee ma def si vidéo ngeen waxal ma wala koo xam ne danga xam problème ak sa famille ak sa loof bi dafa am problème mun nga maa email amiolof@gmail.com dinaa la dimbale incha allah ba nga fix problème bi jarul loof bi di yàqu jarul famille bi di yàqu bo danga war a email amiolof@gmail.com ñaari yëpp dañ important benn gënta important moromam ok bu la si kenn nax bot yow yaa war a xam noo koy defee rek so boobu mooy 3 so number 4 mooy ndax borom su meree daf dee calm down wala daf dee nekk di saaga di jël téléphone bi dagg ko sa nopp yi and just du wax ak yow soo koy call mu lay bullshit and just you know maanaam ko xam ne dafa xam mer problème dafa xamee métit moo tax te mer problème am bi dafa bëri torop daf ko war a fix su ko fixul rek du baax ok su du loolu soo duggee si loof bi da nga sonn ok lii may wax ni yëpp pour ku bëgg loof bu baax bu xam jàmm bu kaam kooku moo tax may wax koo xam ne faalewut chaos faalewut fitnaan stuff kooku taxut may wax lu ko neex na ko def lii pour nit ñi bëgg loof bu healthy bu xam jàmm ñu mën a focus si problème yi àdduna yi instead of nekk si loof bu bon bi booleeg problème yi àdduna ok nit ñoo tax may wax àdduna rek doy na waaye loof bu bon problème booleeg problème yi àdduna ak problème yi gune famille oh non man mënuma handle loolu yëpp ku ko mën nga def ko lo ok so waaw boobu mooy 4 dama gëmmantu léegi gars yi dama war a dem léegi nga suma baat bi so number 5 mooy nga xool red flags yi red flags mooy maanaam borom mu ngi wone ay jikko yoo xam ne xóor na ne lii ñemewuma ko wala lii su ma si duggee naa sonn waaye nga just dem xaw ma kii lu muy bind nii man maa gëmmentu so guys ko xam ne xóor na la ne mu ngi am ay jikko yoo xam ne xóor na ne kii su ma si duggee naa sonn waaye nga just ignore rek because danga ko love wala nangam just because soo demee def soo ko bàyyee dafay wax ne nga koo jàmbu wala nangam I don't know just nga continuer daal ok bul def loolu soo gisee yenn jikko yi dawal nga daw ba sa caaya maam naaw nga xaar keneen nga jàpp si yàlla ok bul tëb boo tëbee yaa ngi tàntu caan bu rëy dafa mel ni nga bëgg a jënd oto gis oto bi ñu di ko taxal mu naan cukuk di paan nga ne xaaral ma jënd ko jàpp si yàlla good luck ok so loolu rek laa bëgg foofu nit ñi xam ko waaye tam na nga xam ne yëpp du red flag xam na yenn yoo xam ne nit ñaa ngi koy xoolee red flag te du red flag ok so xàmmee xal luy red flag ak lu nekkul red flag waaw boobu mooy number 5 number 6 mooy ndax borom sa maaj la bul jël koo xam ne fa xuuteeg yow ni démb ak daaw ok jëla koo xam ne xal naa nekk sa maaj at least soo jëlee koo xam ne dafa xuuteeg yow ni démb ak daaw su fekkee ne moom xamul jikko yi ma lay wax ni yëpp sax wala wonut la ko sax su la yàlla dimbaliwul danga ko gis after and worse because kooku du sa maas du sa kalaas dara lay xut si yow wala nangam yaa ko tey ok surtout su fekkee yow nga xam kooku lum xamut obviously kooku loolu lay xut dafoo ok so nga def sa bopp nit nga dem ak sa maas ok ñu nekku ñu na du ñuy def loolu bot surtout góor ñi dañuy dem ak koo xam ne du seen maas but anyway so nga xool ndax borom sa maaj la xal naa nekk sa catégorie ok boobu mooy number 4 no yeah no number 6
so number 7 mooy yes ndax nit ki su meree dina calm down déedéet number 7 mooy lan number 7 the person and child no the person what upset oh no upset was for what the hell is number 7 I just said the person I didn't finish the sentence I'm tired so number 9 number 8 mooy child ndax borom bëgg ngeen xam doom or not mooy number 8 number 7 I can't remember number 7 doesn't matter xaaral ma just bàyyi boobu damay ñëw dem guys dama ko mëntu so number 8 mooy ndax borom bëgg nga xam doom ak moom or not okay because su fekkee bëgg nga xam doom waaye waxoo ko and then nga dugg ba si biir wala bëgg nga xam doom torop like soo ko xamul daf lay affect na ko borom xam wala su fekkee ko xam ne nga faale ko soo xamee doom or not that's fine okay na ko borom xam su dee borom tam noonu la mel nanga ko xam wow the person pass moom la kay so number 7 foog naa the person pass la kay even though I've not wrote that down but I think so because I've not mentioned that so the person pass number 7 mooy nit ki lu mu dund bu nekkee xale su fekkee nit ki bu nekkee xale dafa dund mitit yu bëri comme nu ma ko dee waxee si vidéo yi xat yi yëpp nit ñi di ko ignore di ko daw bëgguñ ko dégg you know ñun ñu bëri ñoo dund métit bu nekkee xale métitu dóor xale métit yu bëri daal you know dóor xale wala sexual abuse wala yeneen ak yeneen bot lu si bëri dóor xale ak sexual abuse ñaar yooyu lañ ñun nit ku ñuul dund surtout nit ku ñuul africain ñaar yooyu lañ dund ñun ñu bëri góor ak jigéen ok waaye si jigéen ñi la gën a ëppee mooy sexual abuse bi waaye dóor xale bi moom si góor yi sax la ëppee surtout góor yi dee dem daara and stuff that's even worse dóor yi ñu leen di def so dóor xale dafa xam mental damage bu mu dee def si nit bu serious boo xam ne nit ku ñuul dafa war a bàyyi di ko ignore simply because nit ku ñuul dafa loof dóor xale because nit ku ñuul dafa dund métit te xam anga problème mënta contrôle su meree moo tax nit ku ñuul chronique si dóor xale moo tax nit ku ñuul su la déggee nga wax mbiri dóor xale rek mu tiit surtout jigéen ñi bugg dóor xale yi soxot yi dund métit yi te dóor xale dafa xam lu bëri lu muy def si nit daf dee tax nit ki live in fear dafay tiit su xamee dara lu mu bugg daf ko dee protect torop moo tax ñun suñ loof yu métti defante beeg xuloo beeg yëpp xamoo ne nit ki fa lay protect noonu di mu ne nit ki fa lay protect noonu mu ne di la xas di xuloog yow di la xaaye boppam loolu protect la noonu la munu waaree sama sonn te may tëddi guys dama gëmantu léegi beneen yoon dinañ jëkkale wax ji but yeah boobu moo doon dama 7 bi mooy nit ki lu mu dund na dafa dund métit si gannaaw dafa important bu mu nekkee xale nga xam bu ne yaa xam ne dafa dund métit pour nga xam noo koy handule parce que soo xamee noo koy handule rek di nga ko handle in a different way dan soo ko xamut you know so loolu rek la but nekkul pour nga daw ko ndax ñun ñu dundut métit bëriwut borom métit bi su ko xamee moom tam ne moo ko tax di def yenn yi su boobaa dina mën a liggéey ak métit bi mu xam nu mu koy contrôler ok guys so noonu la incha allah yàlla baax na you know so number 10 bi moom mooy jos ngeen xam ne rek ñu xam ne rek loof nit ku mat xamut te loof tante caaf nga dafa mel ni loterie léegoo léegi nga dem di jënd ba sonn doo gañe benn bis nga jënd rek gañe waaye fu mu jaar nga jënd ok soo jënd doo gañe so mooy nit ñi du may jënd loterie boo nit ñi dee jënd you know so bul wax ne du ma jënd soo jënd doo gañe so bàyyi foog nga jàpp si yàlla di seet don't go please oh sorry I have to go you know bu ma doon waajee ñëw maa ngi doon wax ne war naa xata di nelaw bot gëmmanti fu ma woon ndig liggéey guddi ma doon def fan yi bot léegi may xala gëmmanti so xaaral ma dem rek bi ko gannaaw suba damay commencé di liggéey 3 fan from gannaaw suba so 3 guddi du ma nelaw so xaaral ma dem le ma nelaw tey ak suba guddi ok so guys noonu la so number 10 bi mooy jos nga jàpp si yàlla soo gisee ni ko xam ne xoolu nga ko mu xoolu la ngeen wax you know ngeen xala xoolu wante bul foo ko si ñàkk fayda yi nga xoolee ko red flag kenn ku mat xamut listen to this ku mat xamut te ñu bëri ñu ngay foog ne duñ la mën a jox loof bi ngay xut mën nañ la ko jox yow yaa leen dee daw rek daw bopp bi moo dee tax nga tombeel keneen ko xam ne mënul laa jox loof nga jël ko ñu bëri ñu ngay jël foog ne mën nañ laa jox loof is because dañ dee fake liñ lay won moo tax nga fa ne mën nañ laa jox loof surtout boo deful ndànk nga bàyyi sa xel nga xaar soo tëbee rek sëy ak moom
lu ci bëri mën naa nekk ne borom fay féeg di la woon mbugeel gu baax léegi bi ko dafay féeg te yow soo dofee xàmmewoo mbugeel gu baax ak gu bon nga jël ko te xam na ñeneen ñoo xam ne nekkuñ di féeg de dañ lay woon seen jikko rek tax nga daw soo oytul de red flag even though wax naa la ko waxuma la nga nekk di jël stupid stuff di ko xooyee red flag nit ku baax ku dëggu xam nga ko dofoo come on sooy wax ak ni seetal nit ku baax ku dëggu seet biir xolam bi seet biir jëfinam loolu moo xam solo loolu mooy love bu baax nit ku baax te dëggu soo ko xamee rek te yow sa bopp nga nekk nit ku baax te dëggu rek yeneen yëpp di ngeen ko mun a takkul di ngeen ko mun a defar mu baax ok so del seet si foofu noonu moo bul di seet si nit ki lu mu xam ak nu mu mel torop because loolu noonu daf la dee sàppi after and just loolu noonu du mën a keep love bi love dafa mel ni fleur goo xam ne nga koo ji fleur gi sax wala comme mel ni naanaa boo ji li koy tax mu xam jàmm continuer di rafet mooy nga di si def ndox bi mooy nit ki dëggu bu mu dëggu ak jikko ji mu xamee mooy ndox bi ok su xamul dëggu gi ak jikko ju baax ji fleur naanaa bi fay dee du xam ndox mooy love bi soo xamal loolu ay yaram ak nangam ak wala kii nii la xam ak wala kii xam na góor yaa wala kii xam na xaalis wala kii xees na kii ñuul na loolu yëpp is just but it's not important the main important thing mooy nit ki jikko jim xame ak yow jikko bi nga xame ñaari jikko yooyu moo gën a important than anything else moo ëpp njëriñ xaalis moo ëpp njëriñ lu ne because ñaari jikko yooyu mën naa defar xaalis mën naa defar doom yu baax mën naa defar fan wu gudd wér gu yaram mën naa defar lu ne you understand that ñaari jikko yooyu su baaxul dafay yàq xaalis bi yëpp yàq doom yi yàq wér gu yaram gi yàq fan wu gudd yàq loof bi so ñaari jikko yooyu moo gën a important than leneen lu ne exactly nit ñu wér ñi loolu lañ dee seet so bu dee seet stupid stuff yi su dee love bu healthy ngay wut laa wax de ok so nañ leen bàyyi xaddina suñuy bëtt tam di wut love yu bon yi di foog ne ndax xaar mu wut lii rek because nanga ma no dafa xam conséquences yu rëy yu ci nekk so gëm sa bopp te keep going ok guys jërë ngeen jëf man xam naa leen gis dama bugg a dem léegi suma warga bi dama koy bàyyi ba suba oo wax cause dama bugg a nelaw baax na ba pare mooy warga ma doon def démb honestly guys ba tey parewut démb nga dama naan foos benn kaas seconde bi mu ngi des ma ne tey naa ko baxal bu ma lekkee baxal ma ko ba tey soo léegi ni baxal naa ko dafa guddi may tëri duma ko naan suba su ma xëyee ma xeexoo su may lekk mën naa xam dinaa ko def live I don't know di ngeen ko gis si laa koy soog a lekk inshallah so guys maa ngi dem fanaan jàmm ok ami xaw ma lan ok guys fanaan leen jàmm ok I hope ne lu ma doon explain dégg ngeen ko fa xam ko bëgg a dugg waaye may tëddi jéggal leen ma ngir yàlla beneen yoon jéggal leen ma ngir yàlla am so sorry damay tëddi dafa guddi damay tëddi benn waxtu genn wàll moo jot te damay dem tëddi because damay liggéey guddi gannaaw suba gannaawaati suba gannaaw waataati suba soo tey ak suba rek la xam pour nelaw guddi soo xaaral ma dem su loolu damay namm suma lal bi ok liggéey guddi bi yombut surtout bu boori fajar di jot ni te ñun duñu wàcc ba juróom-ñetti waxtu si suba duñuy wàcc juróom wala juróom-benn ok guys soo xaaral ma dem ba suba jàmm inshallah dégg ngeen gëm suñ bopp rek dama dee bëgg a def vidéo love yi you know du saa yu ne laa ko def ba dama ko dee def because askan bi dañ war a jàng lu bari si mbugeel moo waral mbugeel yu bon yi ak sëriñ yi nit ñi daw di wuti garab ni ak dóor xale yu bari yëpp love bu bon bi moo ko waral so many things la dee waral ok moo tax ma di ko wax daf dee joxe feebar love bu bon fay joxe feebar fay joxe ñàkk wërsëg fay joxe doom yu bon doom yu naqadi deret doom yu mën a fen doom yu buggut parents yi wala duñ bugg ñaar yëpp doom yu jubóowut love bu bon lu ne lay def ku koy wax bët set love bu bon lu ne lay def so please xam leen loolu ok fanaan leen jàmm dinaa leen gis beneen yoon dinañ yàlla musal si love bu bon ku ko xam nanga ko jéem a faj danga ko dee mën a wecci waaye du caaxaan dafay yàgg tuuti comme nu ma leen ko waxee seen yaram yi moo dee miin defante boobu noonu ak ñàkk a apprécier each other so bàyyi foog ngeen riwaaya seen brain bi mu nangu ko nangu jàmm ji and commencé di apprécier each other that's a long story koo xam ne sa love bi dafa yàqu da nga bëgg koo defar email ma amiolof@gmail.com dinaa la waxal nooy def inshallah bit by bit soo ko defee dina baax
ok so jërë ngeen jëf ngeen fanaan jàmm dinaa leen gis beneen yoon incha allah Amie luy loo bu bon xamoo loo bu bon loo bu bon mooy loo bu baaxul rek loo fi métit loo boo xam ne defante fen métital nit yéen yi kenn ki moo koy def yéen yi yéen ñaar yëpp koy def ngaa def xamoo loo bu bon loo bu bon mooy oto bu baaxul rek oto boo xam ne machine bi saa ko taxalee muy kororori di paanaka kororori instead of di dem def boppam nit loo bu bon kay ku ne xam na ko lu bon kay ku ne xam na ko bon mooy bon xanaa du xolof bon kay bon rek la loo bu bon nangam bu bon nangam bu baax maa ngi dem guys xam nga ne lii ku koy laajte rek sax loolu dafa raglu luy loo bu bon so yow xamoo luy loo bu bon kon yow si yow loof yëpp a baax loolu rek dafa raglu yee kàddu googu anyway guys maa ngi dem ngeen fanaan jàmm ok nañ yàlla musal si loof bu bon ku xamut loof yal na la yàlla may loof bu baax waaye yàlla bay sa tool xoolal loof bi ngay wut nga seetlu ko comme kuy tànn ceeb waaye tamit danga fàttaliku lu ma la wax nit ku mat xamut soo dangay muus xut sam kalaas xool red flag yu rëy yi soo ko gisee nga nangu ko calm down bul tëb rek jébbalu rek tëb rek su sëy rek def yëpp calm down nangu dëgg gi te nga muus nga wise nga péesen nga xaar su loolu ndànk-ndànk incha allah yàlla su la dimbali nga julli ñaan soo jullee ñaan de lu si bëri su bekkee borom baaxul si yow yàlla dina la ko won ci ni muy waxee ni muy defee man de noonu laa di def so ok ngeen fanaan jàmm and then dinaa leen gis suba jàmm sa ok bye guys good night kii moom mu ngi reese billahi kii moom la te loo bu bon xamul luy loo bu bon good luck yow xamul luy loo bu bon kon yow loo boo xam jël yow anyway good luck ok guys bye guys good night